Video Waaw Ndiaye. yaa ngi sa waay. waaw maa ngi ci. bëggoon naa ñu ñaan ko de. waaw baax na xaar ma maa ngi ñëw. waaw kon maa ngi saal bi. allo oui Chou ça va sant yàlla yow nag xoola wuyu ma couscous bi ma réservé woon moo jeex léegi yow sooy ñëw andaaleel ma foofu couscous dégg nga non andi benn paquet rek baax na waaw baax na ok tey couscous royal laa lay defal. waaw d'accord ok merci. dëgg la dëgg yëpp dañuy wax de waaye nag bii dëgg moom. danaa la. maa ko wax. Biddew. maa du la yàqal dara si waañ bi nga doon togg. waaye dama ne woon damay waxtaan ak yow. sama xarit boobu Arba xam nga ko de. Arva. waaw. ah waaw. kooku li mu yéene boppam la ma yéene. macha allah. baax nag. mu ne ma nag dafa am ku may booleel benn mbër. mbër. mooy comme sëriñ daal daanaka sëriñ la. sëriñ. waaw. mu wot la liste xaaral nag. lim ci génnee daal lu ci ëpp yow moom yaa ko moom ci baax. ah macha allah. waaye nee na daal maas foog mu am soxna bu weex daal. ma ne ko ah kay am na ko mooy jabaram. waaw. mu ne ma déedéet jabaram dafa xees bokkul ak weex tàll bokkuñu xeet daanaka nu tubaab lay doon walla naar. tubaab walla naar léegi loolu lan la. waaw kon mu def ko comme yow rek genre soxna daal. ma ne nag loolu duma woo maas di ko wax ndax biddéew mooy maas te biddéew xam naa ne moom mooy kook nga xam ne dawul dara. yaay baax na. dégg naa li nga wax jërëjëf. waaw kay jërëjëf yow tam. waaye mu ne ba. ñaam macha allah yaa ngi ci kawam. tey moom yaa ngi jéego yaa ngi def bu baax soxla ma jàppale la. mais jéeg bu toog ci biir waañu nga naan ko yaa ngi ci kawam ak yaa ngi ci suufam yow ci sa wàll bopp la sa tànk war woon a jam ci waañ bi defoo fi dara. mais Fama yow pourquoi tu es nerveuse comme ça lan ngay énervé wu lan la. ay moom miss may ma waañ bi may ma loolu. damay bañ gàcce topp la démb dangaa togg yàq togg bi. ok ba dan mer kenn lekkul. yow mënoo maa bàyyeeg moo démb da nga yàq. togg ba boo ko yàqee bu nee Miss Thiam nag dégg nga bul ma ko jiñ de. tey la sa gàcce dana xam te yuuxu dina jib fu nga ko foogeew. waa kay tey gàcce moom di nga ko am. wuy tey la yow may ma lii may ma waañ bi waaye war nga àll ma ko. waaw maam. loo wax sama yaay ba mu triste. sa yaay lan laa ko wax fii ba mu triste xanaa du gént bi ma ko doon nettali la. gént. waaw dama ko géntal di gént rek mu am ku koy secondé ñuy pelloo ci kër gi daanaka rek koo xam ne kii sa tante lay doon. waaw maam nu ñuy géntee. gént mosulaa dal boo tëddee guddi la ngay nelaw rek mel ne ku am dara walla koo xam ne kii daraa ngi lay jot mu ñëw ci xaaju guddi gi nii rek boo yeewoo fekk loolu amul. boo tëddaatee nga gént luy bëggal sama yaay. ah kon damay provoqué ay gént bay bi gént buy bégal sa yaay. waaw. amul problème dinañu bége ñun ñëpp. ah ay kii maax moom ci kër gi mbaa du yenu ko teg ma ko. salaamaaleykum. yaay waaleykum salaam waaw maas. alhamdulilah.
waaye yéen kii du borom listixaar bi ëpp na. ma chérie yow ba listixaar nga wax. sa yaay moo ma nekk da ngeen ànd ci sëriñ wala loolu amul. mais loolu man wax naa la ko. nee na mag sama yaay dem nañ sëriñ bi loolu kay naa la ko. te wuy ma man loolu yëpp sax waxuma ko dégg naa ni danga nar a takk koo xamante ne bokkoo leen xeet xaw ma naar la américaine wala lan tubaab. yow ko sama yaay ko wax na loolu yëpp ko. en tout cas daal sooy takk nag ma jël ma nekk sa premier njëkki tamit chéri tamit ah sagal nga tuuti nag ah chéri jël ma nekk sa premier njëkki comme ça ma waa chéri moom yabaate suñu jógee moom dañuy takk waaye yaa loo biddew waay. Biddew waaw. ah Biddew dañ doon waxtaan rek comme benn la ak yow moom xam nga sama doom la tamit léeg-léeg damay war a waxtaan ak moom may waxtaan ak moom nag liñ jële fële. mais yaay yow kan ma la wax ne la kii dama koy jël soxna. waaye yow étoile bi yàlla andil la ko ba fii toog sa fu tey nga naan xoolal demal naxanteel Biddew te Biddew mi ni mu ko gisee kanam gi saxaarul sax dafa mel ne d'accord na yow waxtaan la ak moom rek. yaay man daal benn affaire laa bëgg nga xam ko man Biddew point. waaw foofu nag. dinaa ci def virgule de point virgule lay doon. ko mënul ba wolu yàq yow man géey abaari rek abaari géey ak abaari saar may borom ñaari abaari yi du ma Ivo. wuy ma wiire rek ñëw. xoolal ni ma koy doxee xool ma wiire ñëw. dama ko kanaara sax nga ni ma ko dox doxeel na nga daan ko doxee. kanaara sax daaw doxee nii. boo toggee ni da ngay changé dox doxeel na nga daan dox. soo ni ma ko doxee ma naan dama ko kanaara sax moo yow ni nga ko doxee ma naan dama ko kanaara sax togg neex moom mën na du ne savouré leen ah macha allah. ayca macha allah merci. léegi mën ngeen a jël seeni coupe. Bon appétit na rees ak jàmm. Merci beaucoup. Allez vas-y. merci. dama garaaw. masa masa. Kamu ni kaani nag. bismillah. Kamu kaani nga di. masa masa seddaay lañ nekk nit ñi seen gémmiñ day la voilà waay. wuy ma faama dimbali ñu rek. maa ngi dégg tat. nga koy def nii. da ngeen ko man. allo waaw Biddew. mbaa reeragu leen.
faama de kaaneeti suñu reer bi. dafa saf kaan tuuti rek saful bu baax sax. d'accord kon maa ngi ñëw jël si ko. ñoo ngi ñëw jël si ko Bideew. faama. waaw. yàq nga lekk gi. jeex na. maa ngi taal oto bi léegi dem kër Bideew nee na naa jël si reer bi. non dem jëli kontoo ensemble. jëli la maa yàq sama yàq maa jëli reer bi. demoo de. damay dem moom mais man nangu naa ne daanu naa mais damay dem. damay dem demoo bébé xam nga lan la woowal Bideew nga ne ko jaratu ko nga passé commande benn yoon moo gën. xam naa ne ki ñuy defal commande ki ñuy jaay ni commande. waaw am na lu mu def ci kër gi. ki ñuy jaay commande kay dama defee man la yàq samay loxo pour commande mi mën a jar. ndax da ngeen namm togg bu saf sap rafet lool si melokaan bu sell. seeni magi maman yii dañu leen liggéeyee ak li ngeen taamu di safale seeni togg ngir jox ko melokaan bu taaru bu amul fenn. togg ak magi du aajoo nga siy def xorom. togg ak magi mooy neexal sa àdduna. nga Leila. non tey déggante ak moom la. mënoo doon doxantu surtout bi nga solee li daf la jàpp peut-être du corps bi yow laa xam. ay jole. Bideew lii jongamaate na li des na tuuti nag moom macha allah nga won ma nag ni ñuy toggee nag ah. merci Bideew. de rien. merci chérie. balaa ñoo commencé nag dañuy sant suñu borom bi ndax lii yàgg naa ko wut mais tey la ko yàlla dogal mais dafa jafe ci kër gi tey ñu ngi nii ñu ni neen lañu kenn raxuñu maante sax ngay nelaw li ma waxante woon ak yow démb feeñ fi d'accord nañu Bideew mii tamit dama bëgg rek mu gën a leer ci moom léegi nag yow Bideew kii xam naa ndeysaan daf la ñeewantal rek moo tax nag comme yow sama doom nga te kii yaa ngi koy jàppale bu baax gis naa loolu danga koy bàyyi mu doxaan tuuti rek day doxaan tuuti maanaam 3 weer rek yaay. bàyyi dinaa la ko waxal dinaa la waxal lépp yow neel patt rek yow la may tàggu. pour kii libéré la tuuti wàññil dangar gi wàññil loolu la ragalee rek bàyyi rek yow noppil waxoon nga ma ko expliqué nga ma bu baax dinaa wax ak moom. yaay wax man lool de. maas yow a àndoon de kii fekkew ko di dama bëgg mu leer rek buñ ko nëbboo rek du baax nañ ko wax dëgg gi. Bideew jàppale ko ci ay ca bon appétit bi bañ ko laala couscous royal. kii kay